Disactu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel. تبسم ده النبي
بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون سيدنا النبي وجميل محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في على محمد السلام عليك يا يا رسول الله يا رسول السلام الله عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صل على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه قلب المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل سيدنا النبي وجميل السلام عليكم
yalla dogal ñu am na jamono bi mu ci mujjé def ma romb ci comme ni rama fekk nit ñi ci bravo yi ci ben participation wax ne xamuñu ma sax boba mu romb dem mais après le laaj ci def lolu finalement le tour ben man la do do def na ay wèr ñu sét ci mo vraiment rafet lu lolu ma def wax gisone ki def ni yalla rek tax muy def ba taxone mu ñew adresse sama mouvement muy mouvement 5 jours sans frontières yalla dogalé lolu aussi ñu dem quelque temps xamna ni mouvement bi aussi dignago digi diw ko ndax médaille mu da am yalla def mu am lu gëna pur mo am médaille d'or nak ñu gis né comme doomu jess la fi la juddo fi la yaro yalla dogal mu def exploit bu mel non ci discipline bi nga xamné mom la nekk di def muy lancer disque ñu gis né dañ ko rafargal ndax ñakoy defal seeni doom gënu ñu ñu ëpp ñu ñu moyen yuñ ko wara defé donc li dess moy ñu engage yo xamné doomu dëkk bi bu defé exploit bu mel non dañ ko wara jappalé dañ ko wara soutenir pour que ñu defal lu mel non comme amon na nak initiative ñu wara nettoyer mosquée bi té président Macky Sall aussi mu santane lolu aussi bo setlo jamno yépp ci lolu lay wax set setal nak lañuy def ba dëkk bi set reboisement muy sampay ay pied ay garab donc lolu mo waral itam ñu engagé wu ci lolu dem outi ay pied pour ñu sant sampo fi ndax gis nañ juma ji muy mel xam na da fay fess à tout moment kanam na jëm ndax ñu gën ci kon da fay jaadu ñu fexé mu am ay garab pour que bu fessé nit ñi bu ñu nekk ci biti mëna nekk ci kër gi lolu taxone vraiment ñu am initiative ñu bok mom bes bi ñu def fi li nga xamné suñu bop lañ ko defal defaluñ ko kenn nak ndax fi lu fi waye def sa bop moko defal lu fi waye def rek sa bop nga ko defal motax ñu ñew engagé ci depuis ce matin ñaan dag mouvement 5 jours sans frontières ñu nek partout dans la commune Yass vraiment ñu ñew engagé pour jappalé len ci liguey bi nga xamné ñun ñoko bok ma ko ñu xalé yi jigen ni gol ñep ma ngi di ñu len sant di contane itam ci ñom da jeenama bi momo wo wax ma ne dafa tax la pour jaabi juma ji ndax xamna bi te wax na ne li moy sa xam nga troisième fois xam xamna lay jaar aussi la doon gis mu waxtaan ak mu jox ko jaabi bu mu waxee loolu kooku ne ma ne ko naa bu dee sa setal juma ji boobu amul benn problème amul dara xaaral ma laaj ci jaabi bu ma laaj ci jaabi fële ma ne ko suba suñu tasse ji bu continuer ko fële vraiment li ma fi gis lii la l'islam bëgg ndax l'islam dafa ne l'islam dafa set tam lu set la dafa bëgg lu set mu ne nañu set ñu jullu te set setal bi ñëpp xam nañ ne set la l'islam toujours dafay bëgg jullit ñi ñu jàppalante ci yu mel nii moo tax bi lii am ne xale yu ndaw yi yëpp ñoo fi njëkk sa be bon vraiment ma content ci ma xam ne xale boo leen gisee fenn rek dañu ne xale bu anek ay max rek gëmal ne lépp lu ñu sóor rek mën na dem kanam yàlla def xale yi jiitu ci max yi ñëw xalaat yi tegu ci yëpp ma xam ne lu jaar yoon la te set setal lu bëgg lu baax ci dëkk bi la ndax dëkk bi amuñu fu ñu tuuree mbale ci fii la ñuy tuuree mbale ci canal bi yàgg am ñi ko taal te itam gëm naa ne dina dem jamono ba bu ñu defee canal bi ba dootuñu am fu ñuy tuur bu boobaa dootuñu am fu ñuy tuuraat itam maa ngi leen di jërëjëfal ñi ngi teew yëpp ci juma ji ci kaddu waa Dieus ci kaddu imam kuy imam yëpp ñu am vraiment li lu am solo la ndax set setal sa juma biir ci biti defar ko ba mu sepet loolu yombul daal amuñu luñ leen daal lu dul ñu ñaanal leen ci bombe sax.